Asalaamaaleykum mbokki internet yu Wassare Célébrité dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique K sur le plat. Comme d'habitude K yëpp lañuy jël defal leen ko sur le plat ngeen tànni si bu leen neex. Sànq yéen maa ngi doon waxtaan ak yéen si coow li nga xam ne jóg na si diggante kii di Amina Poté, Kouthia, Zeyna Ndour ak kii di Viviane gannaaw ba Kouthia génnee ay kàddu yu nga xam ne kàddu yu ñaaw la teg ko ñoom seen der waaye kii di Amina Poté moom nag génn na tey daay def benn point de presse di leeral lépp lu ko Kouthia di waxoon ne ko maanaam moom lesbienne la day sëy ak kii di Viviane ak kii di Zeyna Ndour ñoom sax des fois dañuy nekk benn bërëb bu nga xam ne nii lañ fay màndi dem na sax ba yëg si ay kàddu ne kii di Viviane ak kii di Amina Poté sëyee bu mu am 3 mois dafa dem kër Viviane di sëy ak jëkkëram waaye tamit di sëy ak kii di Viviane looloo ko naqari ba mu daal di génn day def benn point de presse boobu lu muy def mooy maanaam tontu kii di Kouthia ni ngeen baal si moo bi nee na Kouthia day fen, Kouthia waxul dëgg, Kouthia bon rek moo tax dem na sax ba yëg si ay kàddu ne kii di Kouthia buñ demee ba mën a xam moom kii di Amina Poté c'est grâce à lui waaye tey talaam la ko nangul looloo tax mu koy yàq ni yàq yëpp moom musul naan musul màndi musul sekk ak dara ak kii di Viviane nee na sax moom musul sax gis Viviane di tux wala sax muy naan te moom du ànd ak ku bon waaye lu mu joteeg kii di Viviane ñoom ñaar la seen biir du si wax waaye du affaire de lesbienne du affaire de sëyante bi sëy ñoo xam ne ñu ngi koy kii di Kouthia moom leen koy jiin moom nag nee na kii di Kouthia dina fexe tout ba yóbbu ko si yoon fu mbax na doonee benn parce que Kouthia dafa sonn ci yàq mu koy yàq chaque jour dem na ba bëggoon ko génnee TFM tey jii waxoon na ko fi lu ne tey jii muy doxaan benn xale bu jigéen di ko nettali naan ko Amina Poté dunk la Amina Poté lesbienne la day naan di màndi di séq ak kii di Viviane ak kii di Zeyna Ndour mbokk internet yu Wassare Célébrité mu doon li nga xam ne kaw teef bi nga xam ne tey dimanche bii la ñëpp moom la ñuy waxtaanee en tout cas Amina Poté moom nee du bàyyi benn yoon mu sedd suba incha allah dina porter plainte kii di Kouthia en tout cas nee na daal tey bu mu xëyee am na lu ko naqari trop jooy na jooy yu métti dafa toog si ak ne est-ce que Kouthia mi nit la sax te moom dafa bëggoon sax défendre Kouthia suba maanaam lundi incha allah bu demee TFM pour def émission da ko bëggoon maanaam défendre lu waral tax moo doon ko défendre parce que dafa di gis si TikTok ñu naan kii di Kouthia dafa dóor jabaram bu mu avorté waaye si TikTok boobule la gisee photom ak drapeau góor jigéen mu ni xaar ma xool nekk te Kouthia kàddu yu ñaaw yooyu la ko yëkkati teg si daram mbokk internet yu Wassare Célébrité lii loo indiloon tey seen biir rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lañuy jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Mamadou Rassoul. N'oubliez pas de vous abonner sur Wassare Célébrité. Ciao.